salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. patriote di nuyu naa leen ziar naa leen di leen bëgg di leen ñaanal jàmm di sàkku ci yéen jàmm waaw di nuyu ñëpp nag di ñaanal patriote yëpp comme ni ma koy defee rek saa su ne parce que jàmm mooy jiitu ci lépp jàmm mooy njëkk jàmm mooy mujj kon nag ñun ñoo ngi ñaan jàmm fu nu toll. waa léegi dama leen di bëgg a yëgal léegi di bëgg a wax ñaari baat rek patriote day dëgër bopp. patriote bu mu mën di doon ngay góor ngay jigéen da ngay dëgër bopp ñun dëgër bopp moo nu indi fii ñu egsi mais bu nu dëgëru doon bopp 2022 lañuy tàqu lañuy ba lépp bu dee dee li nu dee li kenn mësu koo gis bu dee tëj li ñu tëjal kenn mësu koo gis ci àdduna ci benn parti bu ne am na ci Sénégal nan nu ko wax li nu deele li ay patriote dee ci àdduna ci Sénégal gii depuis 2022 2023 lii ay patriote faatu muy góor muy jigéen